السلام عليكم يا سلام، السلام عليكم يا سلام، عليكم السلام عليكم. دفنا صلاتي ني بريزانتي سونو بوب باسكو ني داف ني نينكو كومانسي سونو بونتو كير خمغا با اكسي بي ني اكس ت يامالا وون كو فن فيب فيب فو خامتيني امنا لو خامتيني داي سونال اسكان ني سونال سينيغالي ني لين تيتل ولا مول ام ني لين ياخال ñun mouvement dëggal suñu bopp pare nañ pour ñëw wane suñu bopp dëggal ci suñu bopp jëlë fa lépp loo xamante ni day yàq dëkk bi xam nga muy anarchie muy hygiène muy lépp loo xamante ni muy cantine muy marché lu mu mënti doon xam nga dañ ko fay jëlee xam nga li ñuy def mooy liggéey boo xamante ni daf ñuy jëriñ ñun askan bi. Liggéey bi jariñ askan bi mooy liggéey bi nga xamante ni yow daf lay wóor ne mbedd mi yow kese moomuloo ko xamal wax dafa am ñoo ko bokkal nga génn li nga ci mën xam nga ci liy xam nga avancé loo dëkk bi nga def ko li nga xamante ni tamit mooy jubbanti xam nga askan bi xam nga mooy ñun ñëpp ñu àndandoo xam nga dëggal suñu bopp génn ci mbedd mi fexe ba nekk waaye Sénégal message bi nga xamante ni dafa ñëw ci man démb ma ne mënatuma ko muñ dinaa ko wax képp koo xamante ni yaa ngi yow woo Sénégal yàlla di la may dara ak loo mënti am nekkal milliardaire nekkal millionnaire nekkal koo mënti doon bàyyi leen ngir yàlla ba kër jënd terrain tabax ko kër d' accord nañ ci mais jënd sa terrain wala nga toj sa kër di ko tabax amuloo dara looy xalaat lu dul def xam nga dëkk bi yëpp ay magasin Sénégal ci centre commercial lay mujj comprendre dëkk boo dem ci àdduna bi mu jubbantiku dafa am lu ko jubbanti dafa am marché fu mu war a nekk am fu boutique war a nekk am foo xamante ni fa la menuisier wala lu mënti doon war a nekk mais bu fekkente ne dañu bàyyi suñu dëkk bi fu wa fu Modou jógee rek Modou yi sax laay wax parce que man Modou laa wax te dama am famille boo xam ne liñ ma gën a meree mooy boo jëndee terrain liñ lay njëkk a tabax ko def fa ay magasin def fa lii wala luyee ko billahi wallahi wa taala li ma yàlla may du pour luyee du pour ay magasin pour jaam ñi la bàyyi leen loolu xel fii gis nañ fi Papa Ndiouga Kébé gis nañ fi Djili Mbay liñ fi tabaxoon ñëpp tey ay nit ñoo ko jënd di ko jariñoo loo mënti am ci àdduna di nga romb loo xamante ni moomuloo ko loolu rek daf la war a yee nga xam ne àdduna bi ñëpp ko bokk ñi nga leen ñi nga war a dimbali nga dimbali leen mais nekk Europe yàlla may la benn weccet nga jënd benn kër li ngeen njëkk a xalaat def ko magasin xam nga luyee ko wala nga dem topp yéen Modou yi laay waxal nag topp mbedd Amérique yëpp for mbalit mi nekk ci mbedd mi ñi feebar ak yëpp indi ko Sénégal ba pare naan ay venant yéen ay venant yi venant weesuwul nit ko yàlla may xel nga dem ci dëkku jambur for fa mbalit indi ko di ko jaay sa waa réew mooy yow doon nit venant nga yow sa bopp venant nga tekkiwoo dara xam nga bàyyi leen loolu xel ñu jubbanti Sénégal jëli leen dem leen ci score yi dem leen ci magasin yi dem leen ci société yi def comme ni chinois yi di def xam nga nigériens yi di ko def xam nga burkinabé yi di ko def xam nga Rwanda Paul Kagame nga xam ne états unis la nekkoon ñëw fexe ba Rwanda mooy dëkk bi raw fii ci Afrique dëkk bi raw ci Afrique Rwanda ñi ngi defar ay ordinateur Rwanda ñi ngi defar ay oto Rwanda ñi ngi defar ay car Rwanda ñi ngi defar ñi ngi waaj a defar sax satellite comprendre léegi doomu sénégalais yi nekkawuñ fi lu dul race ak nu mu tuddati Marème Diop ñambax yi fan la ñu jëm xam nga nañu jéem a indiwaat suñu xel yi xam nga defar suñu Sénégal ci ni mu gën a rafetee xam nga li ma la wax te moytu waxu démb fii tey sama papa wala sama yaay ku ma demoon jëndal R4 rek laa wax R4 yàggul xam nga ñëw gaareel ko ne ko R4 laa la jëndal mu saagala ndey koo ci jëndaloon terrain tegal ko fa braque mu saagala ndey te ay maamam ci braque la ñu dëkkoon noonu la seen xel yi mel tamit yaa ngi dégg bu leen wax garab gi jinne la garab gi dëmm la garab gi lii la ñu dëkk ci taatu garab gi dëmm la loolu yëpp ay duul la barke maam Cheikh Ibrahima Fall man maa leen ko wax man Assane Diouf xam nga garab yëpp ay garabu yàlla lañu ay mbindaafinu yàlla lañu yàlla moo ñu bind may ñu xel pour ñuy xalaat bàyyi leen lu ngeen gis rek ngeen jaboliser ko ba pare ngeen moytu sëriñ ñu tari yàq yi dañuy duul rek la ñuy def lu waay mën di ko defal nit pour mu mën a tekki dara di nga ko defal sa njaboot pour mu tekki wala nga defal ko sa bopp
yewu len len wa Sénégal ñu jëm nak ci actualité moy li am Sénégal moy walu Sénélec ak Sonès yeen wa Sonès yeen mag ñu nek ci koñ bi ngeen bal ma Assane Diouf ñu ñew xorom seen jobu nday parce que ndox mi ñun ñoko mom ñokoy fay ba paré mënu ñu yewu chaque jour di dem di roti fenen wala ñu ñaani fenen ndox yeen wa Sénélec yeen ak seen Macky Sall yeen xamné da ngeena jël man duma dof man nit la yalla daf ma may xel may xalat Sénélec 2018 yeena taxaw ne di ngeen jaay courant fepp ci aduna bi di ngeen ko jaay fepp ci Afrique astaghfirullah xama da ngeen jégg dem ci sous région du jaay courant légui yeen ñi ñu wax ne da ngeen dem jaay courant yeen and ak seen président mu vidé suñu caisse campagne ko 2018 ngeen ñew bëgg nit ñu fay ko yeen wa Sénélec ñoo ngi ñew tok seen ciortu lay yeen tamit parce que ñun ay sénégalais lañu fi lañu juddo fi lañu maggé fi lañu yaro xam nga ba paré di wax ak ñi ma xamanteni ñom la dekkal ñi wax naan Assane Diouf day and ak xalé di leen exposer ok limay def ni parce que dafa ñak ndariñ man duma exposer ben xalé duma utiliser ben xalé mais jangal nañ ma Amérique gama demone dama demé ma jangal naka la nit di def ba nek nit motax ma ñew mënuma wax ak mag ni parce que ñom lo wax ni buddi garab bi ci bayal bi oh garab bi ku ko laal bi nga dé nangam nangam xam li ma la nekati bobu seen galaaj yi ñu am yépp fa lañ ko sul liñ fa sul ci galaaj ñaata la toll wax leen bari na la ay saaku manam koñ bi ku ku ñu wër ku ñu fi seuf wala ñu liggéey la bo ñëwé ci suñu mbuus bi ñëwal la sa bitel biñ la soxol yaangi dégg garab gi ni biñ ñëwé salaamaalikum rek ku ko laal baati suba nangam ñoo ngi ni maa ngi nii ci kaw garab bi te damay continuer di dund waa kër gi dañuy continuer di dund dañuy am jàmm li ñuy def nag mooy dëkk ci koñ boo xamante ni kenn du xàmme kër ki am doole ak ki amul doole kenn du xàmme kër di dëmm yi wala kër jinne yi parce que dëmm ay fen la jinne dëgg la yàllaa ko sàkk mais bi mu ko sàkkee boole wu ko nit ñi jinne du dëkk fu nit dëkk laaj leen ko Serigne Touba wala ngeen laaj ko Mame Cheikh Ibrahima Fall wala Mame Alhadji Malick moo tax luñ leen wax ci garab gii ay fen la dañ ko fay jëmbat ay nit yu amul xel xalaatuñu war koo gor di ko toppatoo toppatoo wuñ ko te day dund nit sax boo ko tegee fii watuloo ko defarloo ko li nga ko war a defal day dem ba dootul nur nit yaa ngi dégg nañu yeewu nekk ay doomu aadama di xalaat balaa ñuy génn di wax yenn wax yi xam te ñu defar suñu Sénégal yéen jeunesse Sénégal Assane Diouf yéen waa Bayal Aynoumane 3 yéen waa Jambar yéen waa Lakale Bayal bi ñun ñëpp ñoo ko moom parce que ay Sénégalais lañu xam nga nañu yaatalante bu ñuy amee 3 jours ñuy am 3 jours ñu may xale yi benn jour ñuy fo comprendre nga li ma la bu loolu weesoo xam nga soxlawul xulóo soxlawul xeex xam nga nañu ànd defar suñu quartier ba pare ngeen xam ne ñëpp mënuñoo nekk ay footballeur yéen ñëpp kenn mënu cee indi ballon d'or gis ngeen El Hadj Diouf bu mu jëlee ballon d'or toog na ay at ñuy doog a amaat ballon d'or loolu mooy tekki ne ñun ñëpp mënuñoo nekk ay Sadio Mané wala Mohamed Salah ñenn ñi dañuy mën a nekk ay professeur ay entrepreneur ay nañu jéem a avancé parce que boo demee Chine télé yi téléphone yi ñuy fowee fii ci Sénégal ay xale yu nekk Chine ñoo koy defar xam nga gis ngeen ko ci internet bi posté naa ko bu dul benn du ñaar damay jël vidéo xale yi nekk Chine di defar ay téléphone ak vidéo xale yi nekk ci Bayal école 12 bi nga xam ne bu ñu génnee école bi rek bu ñu déggee bi musique bi rek ñuy commencé ñambax-ñambaxi googu yóbbu leen fenn barke Serigne Touba du ngeen avancé da ngeen di sonal seen waajur yi ba pare Sénégal du dem fenn bu leen ko accusé gouvernement bu leen ko accusé beneen doomeram jiñ leen ko seen bopp parce que nit ki am na loo xam ne boo ko bëggee yow yaa koy defal sa bopp kenn du la ko defal te ki la koy defal tam bu la ko defalee rek am na lu mu soxla ci yow moo tax bu élection jotee suñu yaay yeeg suñu bàjjen ñu jox leen ay wax sag ay 10000 ñu dem yóbbu leen fu mel ne Diam Niadio dëkk boo xamante ni fii 1950 du pare ci ay fen comprendre nga li ma la tàccloo leen ba ngeen bëgg a dee bu ñu paree ñoom xam nga dem toog di seetaan film bi naan gisal xool Sénégalais yi ñooy suñu supporters yi bu élection ñëwee ñu joxaat leen yeneen ñaari junne ngeen votal leen après bu élection yi jàllee xalaatu leen ne junni boobu ci bis bi nga koy lekk wala ñaari junni mais di nga toogaat yeneen 5 ans yoo xamante ni doomeram bu mel ne Macky Sall ak Marème Faye Sall ak Aline suñu 400000 ak doomam boobu sàcc suñu milliard yóbbu ko Turquie ak Dubaï tabax fa ay service
ñun doomu sénégalais ñuy taxawal loolu moo taxoon Assane Diouf di saaga. Mais mënoon naa toog Amérique toog ci sama table que chaque jour ma wàññi samay million tabax comme ñëpp jàpp sama njàmb. Mais bu ma ko defee ba pare ñëw xool sama askan ñu mel ne ñu tekkiwul dara mooy man tekkiwuma dara. Parce que nit boo defarul say mbokk defar sa bopp kese boo amee ay gam duñ la cherché bu ñëwee gis say mbokk dañ naan moo xoolal doomiraam bi ni mu mel ak ni mbokkam yi mel. Xam nga dañ defar suñu Sénégal one love Sénégal one love everybody. Yéen waa koñ bi jaxmat salaam dee leen bale ay kon mbalit ñu.